rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa hab li al ilhama wal baraha wa hashil al lisana wal yaraha allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon dellusiwaat ngeen fii rek ci seen daara ji ñuy wax liggéeyal Cheikh Ibra TV di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Ahmadou Dame Sylla mu fas yéene dikkaat ak yéen rek ci njàngale mi leen di defal jëme ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp rek tege ci wax yàlla yonent bi Serigne Touba te Serigne Touba waxam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale mbaa ci hadis wala ci daam laa ko jële wa qaala sallallahu alayhi wa sallam tey ñu ngi leen di indil benn hadis bu am solo mbokk yi bis bu set ñu fàttali leen ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima suñ borom ak i malaikaam nee na ñu ngi julli ci yonent bi kon ñun ñi gëm yàlla nañuy julli tey sëlmal yonent saa salaam nag waxal boppam ne man salla salaat al asri min yawmil jumaa képp koo xam ne dafa julli tàkkusaan ba noppi bisu àjjuma min yawmil jumaati fa qaala xabla an yaquuma min maqaamihi mu wax bala moo jug ca toogaayam ba maam fa mu toogoon di julli bala moo jug mu wax fa allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi lu baax foo ko déggee rek même bu fekkoon da nga feroo ji sax fexeel ba man ko ndax dafa am solo waaye buñ bàyyi rek ajjuma yi ñëw noonu di dem rek te duñ jiim di def yi ne nee na samaanina marratan nga def ko juróom-ñett fukki yoon salaatu gi wa xufirat lahu zunubu samaanina xaaman nee na suñ borom dana la jéggal bàkkaarub juróom-ñett fukki at xanaa lii ko ko saxoo dootoo amati bàkkaar juróom-ñett fukki at ko denn ci sun dund ji yaakaar naa yow moom yaakaar ni des ak dund bari ndax léegi jamono ji dund téeméer ci sun xeetu Muhammad yombatut waaye nee na wa kutiba lahu ibadatu samanina sanatan waaye dina la bindal jaamu yàlla ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki at yoo xam ne da ngay woor nam ware di aj màkka nam ware natt azaka nam ware tudd suñ borom subhanahu wa taala na la ko yàlla digale mel ni daal mboolem yi la yàlla digal ci at mi rek yow yooyu yëpp jëfe nga ko boo xasee def loolu ci li nga xamante ni mooy salaatu googu juróom-ñett fukki yoon mbokk yi li sakkan na li dun na te nag jaamu yàlla gu nangu mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci salaatu gi koy doxal des na la mos a yéege ba nga ziyaare ji rasulullah alayhi salaatu salaam ci gént wala yàlla fitti sa ruu te gént googu sax nga gént yonent saa salaam du gént ndax gént yonent saa salaam dees ko gént nitu zahir mënu ko gis ku gént gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ne man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna seytaan naka seytaane kat mën da misaale ne mënuma misaal man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kon képp ku gént gis ma rek man nga gis waaw Sëñ Tuubaa ne muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati Sëñ Musaa wax na ci barzan ne rasulullah alayhi salaatu wasalaam moo raw mbirum kàkkataar ci fànn yàlla jëmmam dina soppeeku waxtu wu nekk moom rasulullah alayhi salaatu wasalaam xeet woo dem rek bu la neexee nga nduróole nga boole ci yéen saa salaam ndax moo boole ñëpp
bu ko neexee ñuul, bu ko neexee xees, bu ko neexee mel nu ko neex moom rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. mbokki taalibe yi nag danoo bëgg di waxtaane waat yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci salaatu ala nabi nu ko kenn musta waxtaane. li ma ci jublu rek mooy ngir gën leen a xemmeem loo salaatu ala nabi. li tax ma ne dinaa ko waxtaane nu ko kenn musta waxtaane, dootuma yemati rek waxtaane salaatu ala nabi rek ci hadis yi nii comme niñ ko waxee nii, waaye dinañ ci laal di leen junj ci mbirum aqiqa ngir nit ñi gën a sawar ci salaatu ala nabi. mbirum aqiqatu nag mooy li nga xam ne dee su ko jàng cee téere, ndax lii ku fer iji rek te gëstu man nga ko. waaw man nga ko jàng firi daa yomb lool, waaye nag dafa am loo xam ne moo ne ci ginnaawam te mooy ilmul ubudiyya, mooy xam-xam bi ñuy wax maarifatu billahi, mooy xame ca jëmmi yàlla ja. képp kuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te taxoo ko di ci góorgóorlu, dana dem ba kiiraay di doxoon sa digganteeg yàlla, sa digganteeg rasulullah seen borom da koy muri, nga man di xam lu baree bare. mbokk yi ñu ngi leen di xamal ne leen jëmmi miim aram dellu miim deel mooy jëmmi Muhammad. mbokk yi nag lii ñu leen di leeral nag ku dem nag bëgg koo laaj ab usaas wala bëgg koo xam ci téere da nga réer. waaw da nga réer de, xanaa ku ca xam dara. mbirum aqiqa la ñuy wax pour mu leer ci nit ñi. miim aram dellu miim dell mooy jëmmi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. suñ borom moom la binde suñ jëmm yi, moom la binde suñ jëmm yi. la moo tax ñu naan gën ji mbindeef, gën ji mbindeef bu nga waxee damaa jëlee li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye kenn ku ne rek mën ngaa jàpp sa bopp gën ji mbindeef. wóor na ne yow sa jëmmi bopp, yow doomu aadama, yow yaa gën lépp. yàlla yow la gën la ci lépp, ci malaaka yeeg jinne yeeg lu mu bind rek doomu aadama moo ko ci gënal. ngir lan? jëmmi miim aram dellu miim dellu jëmmi Muhammad. daan naa ko ci waxtaan yi maa def ci laa ilaaha illallaah, ma ne boo jëlee jëmmi Muusa turam du la jox alif, boo jëlee turu yonent Yàlla Isa du la jox alif, boo jëlee turu kenn ci yonent boo ko bindee, waaye jëmmi miim aram dellu miim dellu ngay jël muy Muhammad mu jox la alif gu taxaw te mooy jëmmi doomu aadama. kon nag nun nan góorgóorlu waat bu baax ji ma xami waat suñu bopp. ni ñuy xamee suñu bopp nag mooy salaatu ala nabi moom koo koy jox moom daanaka jarul muy sonn, moom na ci nekk rek, na ci nekk rek bañ koo bàyyi. dana dem ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy gindil boppam. mbokk yi lii ñu nag lu xam la, du loo xam ne dañ koy foraatu, doo xam ne dañ koy foraatu. waaw doomu aadama yàlla bind na ko ci matière boo xam ne lépp yàlla da ko defaat ci moom ngir jëmmi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. damay xam ne géej yeeg asamaan yeeg niir yeeg arafi fatihatul kitaab yeeg lépp mu ci ñun. kon mbokk yi ndax duñ góorgóorlu waat ci salaatu ala nabi, ndax laa ilaha illallah tey jii loolu laa ilaha illallah da koy ubbi, waaye nag salaatu ala nabi it jaare ci it daa gën a gaaw jamono moom aajowut ku naan la wiir dal lii defal lii nangam, yaa ci nekk rek di ko def ba alayhi salaatu wasalaam nag gindil la boobu. waaye nag yoonu yàlla it ku ci nekk doo yàkkamti, da nga ciy nekk rek di góorgóorlu. waaye suñu waxtaan yi képp koy teewlu ku nekk rek lu baree bare di nga ko ci xamee, ndax dinañ ci junju yenn yi nga xam ne mën nañ koo junj. waaw doomu aadama mooy lépp. waaw jant baa ngi ci doomu aadama, weer yi mi ngi ci doomu aadama, biddiw yi mi ngi ci doomu aadama, limub arafi alxuraan yi mi ngi ci doomu aadama. kon bu ñuy wax alxuraan dëgg nag mooy yow doomu aadama ngir jëmmu jan Muhammad alayhi salaatu wasalaam. kon nag doomu aadama lii boo ko xamee rek dana tax loo daan julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam benn nga fonkaat ko fukk, ndax yow rek boo xoolee yow yàlla jagle gim la defal ngir moom, kon war nga gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. koo xamante ne nee na ku julli ci man bisub àjjuma, man salla alayhi yawmal jumaa kaanat safaatun lahu yawmal qiyaama, danaa la ràmm nee na ëllëg yawmal qiyaama. mbokki julli di kon nan góorgóorluwaat bu baax ci salaatu ala nabi. bu ko fee bu topp waxtaani rek danaa ci gën a leeral ci mbirum doomu aadama ak baatin bi yàlla làq ci moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.